yàgg Modou Lo ko man. Modou Lo maa ko man. yàgg Eumeu Sène ko man. maa man Eumeu Sène. yàgg Lac de Guiers 2 ko man. maa man 10 Lac de Guiers 2 du am sax benn jël. yàgg Boy Niang ko man. Boy Niang moom du ma taxawaal ak moom. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane groupe indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara xam nga ni waajal rek yaa ngi ma copine. Ça naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera et puis xanaa la ko jëndee xaalis laal ko tap seen TapTap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek ah. t'inquiète pas ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message TapTap Send laa jot léegi sama téléphone. waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir TapTap Send tamit ah. TapTap Send yónnee lu bëri ci lu yomb. jërë ngeen jëf téléspectateurs yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare champion bi ñu toogal nag xam ngeen ko bu baax a baax surtout ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan lutte simple bi moom aussi actuellement mu bokk ci ñi nga xamante ni mënoo lim ñaar ñett te doo ko ci boole muy Paul Menthe borom Mbour. Pakala nag jël naa ko interview jàpp na ni moom bokk na ci ñi nga xamante ne Mbour actuellement da leen a yaakaar. moom bokk na ci ñi nga xamante ne wala boog moom en personne war na mën a yëkkati drapeau Mbour yóbbu ko fa sore comme ni moom ni mu ko defee woon comme ni ko Bombardier defee Auguste Mbagnick Sène ah ñoom Bazoka ñoom Santagne ñoom ñëpp ku ci nekk am na waar boo xamante ne bay nga ko ci Mbour am nañ ci moom yaakaar waaye nag moom dañ koy aj rek daa mel ni lan moo tax ñu koy aj loolu bokk na ci li tax ma bëgg a waxtaan ak moom lan mooy ay objectif am ci lutte simple ak lutte avec frappe mais balaa ñuy dugg ci loolu maa ngi lay ziar bu baax a baax champion. di la bëggee bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. waaw ñu ngi lay bëggee di bëggee waa Ligue TV yëpp di bëggee Sénégal gi yëpp ginnaaw bañ sante yàlla julli si yoon tamit di sant suñuy ñaari waajur di sant waa Mbour bu baax a baax di la bëggee di bëggee petit promoteur di sant Babacar mais ma àndal ma yoroo sama oto di ko bëggee bu baax a baax. waaw. naka mu yaa ngi ci vacances. waaw ñu ngi si vacances. wala yow ren taloo vacances parce que. biñ la ajee ak léegi man aw ma vacances biñ ma ajee ak léegi daa yàgg. daa yàgg waaw. ren ñaata tournoi nga participé. ren est-ce que participé wu ma 5 tournois su ma juum wala Dakar daal bëre naa fi jël naa fi 10 millions jël fi 21 millions finalu Mbour 10 millions ñàkk ka dem Njaga ñaaw jël ka dem Diouroup jël ka ñëw 30 nag yi ñàkk final. yooyu daal loolu 6 na ah. waaw 6. participé nga 6 fois. waaw 6 fois. te 6 yëpp dem nga final. waaw. lan moo la may loolu da nga ëpp gars yi doole da nga leen dàq bëre wala dañ lay sóoraal. non man xam nga xale laa man moom sama bëre daa am rigueur day metti sama bëre neexut a antenne. loolu kese la waaw. 6 fois nga participé. 6 yëpp dem nga final. kon loolu daf lay wan ni Paul Menthe
champion la wala boog war na mën den nekk champion. waaw man moom am naa yaakaar baax a baax champion laay doon ma gars yi nangooy jël baaga xam nga ligue simple def nañ si loolu man mise bu gën a rëy si àddina si ligue simple ci monde bi maa ko jël 10 millions jël naa 21 millions kon foofu lu ñu fay prouver bi amul njariñ dañoo bëgg ñëw si arène bi bëre door ndax da ngaa doon bëre bëre da nga koo doon bëre dama koo doon sama maam Maga Diouf waaw man it ma am comme fu ma dëkk Mbuur foofu boo fa juddoo rek da ngay ñëw fekk écurie yi nii ñoom buubaak ba te nuyu baax a baax buuba assurance ñoom Pakala ñoom Jordan gaa yëpp ñu ngi fa ñoom Bombardier waaw gaa yëpp ñu ngi fa ok sa maam jooju nga wax ne da nga doon ci moom bëri moo la inspiré waaw moom wala ñoom buubaa ñu ngi fi lim nii ñoom ñoo la inspiré ñoo la dugal ci lamb buuba moo ma inspiré ak ñoom ordinateur si ñoom laa doon ñëw foofu di leen seetaan ba mujj ñëw si équipe bi commencé di bëre. kon Mbour montagne nga nekk. wala Mbour tefes. Mbour tefes. waaw fa nga nekk. waaw ba léegi nii fa nga nekk. waaw ba tey fa laa ne waaw. ban année nga njëkk a takk ngem bëre. man bëree mbapat yi man daal lamb ju ma njëkk a bëree mbapat Mbour la woon. mooy général Malika bu muy daan garaamañi lamb jooju laa njëkk a bëre waaw. ok boobu laa njëkk a bëre. Mbour waaw. xam nga ñaata drapeau nga am. si bëre yëpp. waaw déedéet bëri na de. ok ma am si drapeau bëri na torop. mais xamoo ko. déedéet loolu kay manuma kaa wàññi sax. ñaata nag nga gañe. loolu kay am nga ñaata gétt actuellement. ay aw kay man daal xam naa ne bëri naa ay nag torop kay. lu ma jël si nag bëri na de. te nag yi mu ngi nga yar. waaw nag yi ñu ngi si man. fan nga koy. Njaaj maar laa yóbbu. fa nga koy dénkaane waaw. lan mooy say objectif ci lutte. man instant yi simple. waaw ligue simple sama objectif mooy dem ba comme ñëpp ne Paul moo fi man c'est ligue simple. loolu daal moo ne sama objectif looloo ma si bàyyi nii. looloo la ci bàyyi. waaw. mas nga participer kii équipe nationale tournoi CEDEAO. déedéet masuma chef de l'état laa mas a dem. kañ nga dem ban année nga demoon. Ziguinchor daaw maa ko final woon ak Sele Melenam. perte. waaw perte final. kon mosoo nekk goo champion du Sénégal. déedéet nekk goo champion d'Afrique. déedéet. te dañ yaakaar la ci làmb te ñi fi jaar yëpp wane seen bopp ci bëri simple nekk nañ ko kon loolu da lay motiver pour nga des ci le simple. pour ma des si waaw man looloo tax sax ma yokk des si ligue simple. moo loo tax bëgg naa dem boot équipe nationale bi yóbbu ko ak yeneen doon champion du monde daal laa bëgg insha allah comme lu ne sama reef si wàllu sport nekkul bëre kese bëri na bëgg naa doon bëgg naa di def événement yëpp. maanaam yow lépp les sport de combat rek bëgg nga ko def. waaw bëgg naa koo def su dee dinaa am jàppale di def. ci bëri simple laay des ak yow parce que dëgg la yaa ngi wane sa bopp di nga neexal mais am na ñoo xamante ne dañuy Paul Menthe dafa violent day indi problème day xuloo day xeex day génne ay jam day dàq ay mbër loolu aussi ñu lay joxañ baaraam tuuma yooyu te loo wane la aussi looy def la ñu koy gis. loolu kañ lay dañ kañ ngay bàyyi loolu noonu. non man loolu bàyyi naa ko xam nga gars yi ni ñuy wax sax man defuma man benn yoon laa ma a xeex si simple tak mooy Dakar bii dàq ji ngañ teel kase mais gars yi ñooy wax pël man violaaw ma damaa am rigueur làmb ak ko violé bokkul man sama rigueur bu ma duggatee si làmb ji bu ma koy téye ba koraag may ñibbi si ni kër rigueur boobu laay bëree du ma sonn maanaam doo caaxaan ci làmb yow. waaw du ma caaxaan si làmb benn rigueur bu ma duggatee bu ma koy téye lu métti lu sama condition ma koy téye ba koraag làmb ji di jeex. ñaata yoon nga bëree ak Ngagne Sène. Ngagne Sène luñ bëri na de Ngagne Sène man daan naa ko 4 mu daan ma 4. kon bëri ngeen 8 fois. bëri nañ 8 fois. kon yéen ñaar ko man. maa ko man. noo ko mane. 4-4. waaw maa ko man de xam naa ne. déet mënoo ko de parce que 4 nga ko daan mu daan la 4 rek. waaw mais xam naa ne xam naa ne man maa ko man loolu daf maa leer na. lu tax mu daan la 4 fois. mais làmb la rek xam nga làmb tey da ngay ñëw doo jekku tey ñu jekku la. insem bu mu may daan nii làmb jooju mooy loolu gars yi dañ maa jekku làmb jooju damaa gëlëm mooy làmb ju ma doon cooy damaa gëlëm carrément. yéen ñaar da ngeen a mas a mayante ci làmb wax ma rek dëgg te yàlla tax ndax da ngeen a mas a mayante ci làmb. maa Ngagne Sène waaw.
non mas nañoo mayante benn yoon bi mu la daanee. bi ma daanee noonu. bi mu la daanee wala bi nga ko waaw bi mu la daanee da nga ko kii da nga ko mayoon après mu war laa fay bon. waaw mu daaneel ma xam nga ne kon kooku man maa ko maan te yow di nga gis lépp saison bi dina tijjiwaat di nga ñëw si ligue simple yi seetaan incha allah. lan moo tax ngeen nekkoon ci dër bi yéen ñaar. te loolu ñu soxla ci sport yëpp ñaar ñoo xamante ne fu ñu war a tasee rek amateur dañuy kontaan parce que dañu xam ne lii dër bi la ba ngeen imposer loolu nit ñi ngeen xëy un bon jour ñu ni dañoo mayante kii daf ko mayoon après kii daf ko war a fayu ko parce que dafa ku leen boole lan moo tax ngeen jékki-jékki rek bëgg a forcer ay relation parce que am ngeen lu ngeen seex. waaw ñun moom man moom Ngagne Sène masuma forcer ak moom relation wax dëgg fa yàlla man maa doon nekk si làmb di dox si làmb xam nga bañ daje fu ñu war a daje maa ngi moom. kooku nag moom moo waxoon buggul maa ngi moom comme nuñ mel nii moom neexu ko. moom bu suñoon dañuy mayante. ma ne ko man de mayante Ngagne Sène loolu mënul ne sama côté. wax dëgg fa yàlla kooku si la ma topp di wax ba làmb 30 nag am nangaan si laa ñëw foofu nag bëre ba finaaloo Ngagne Sène la moo pël masuma laa ñaan dara dimbali lii soo ma ko mayee rek defal nga ma lépp si àdduna ma ne ko tamit lii su ma la ko mayee tamit daf may yàqal lu bëri fu ma warul yàpp sax daf may yàpp kooku moo ma topp ba ma génne arrière may Ngagne Sène si lañ ñëw arène nationale fii mu war laa fay. waaw mu war maa fay jékki rek buub ma daaneel ma daw bàyyi ma kon léegi mayante jeex na ci làmb. non mayante jeex na si làmb jeex na kooku maa ngi moom kay xare ba daal la waratoo may kenn ci làmb bul mayee bul ñaan man du ma ñaan bër man bëri yee ñëw si man di ma ñaan mais man du ma ñaan bër man làmb sama arme rek neexut a ñeme man làmb moom mu fi ñëwee moom samay armement laa yor damay yëngal damay téye rigueur aju waaw man bëgguma sax affaire de maye ndax damay waaj làmb moo tax. Tony Junior ñaata yoon ngeen bëre. Tony Junior daan naa ko benn yoon. mu daan la ñaata yoon. masuma daan te benn du yoon ma ngeen masa daan. foo teg du la masa daan. dama xam ne maa ko man ëpp ko doole. xam nga kuy wax Tony wax la nekkee ci làmb ji te gars yi dañuy jëf Tony séquma ak moom wax naa ko séquma ak yow ngay wax may wax xam nga lu ma séq ak yow arbitre ne pi ma daan la dem sama yoon Tony Junior tund jandeer bu muy yeewoo jamteer yi laa fa bàyyi ku fay yeewoo di góor maa la man. laa ilaha illallah. ku yeewoo jandeer. maa la man. Laay Pythagore mii ne mi ngi naan la déedéet moom jandeer la yeewoo. Laay Pythagore mii sax dama ko si boole waale déggoo jamteer yi. bi may entraînement. laa bàyyi tund jandeer. ku fay mais kuy góor di yeewoo tund jandeer maa la man. laa ilaha illallah. loolu kay maa la ko wax. ba si Dakar xanaa déggoo lu ma waxoon Dakar. ma ne ku yeewoo Dakar di fi borosoo di fi seulement maa la man. Dakaru kii. Dakar gi. Dakar kay gànd na Dakar fëpp. Géejawaay Parcelles. déggoo lu ma la Dakar kay xam fan mooy Dakar doo demee ba fii jam ñaajo jëm ne li ñëw nii yëpp Dakar. li ñëw nii yëpp nag ba. fës ñu la daan fii bari na de wala kenn mbërum Dakar. mosu la daan dasuma daan. mbëru Dakar manuma daan. ñoom liñ gën a manee laay bëreeg ñoom mooy arène laa leen bëgg nee nañ ñoom ñoo ko man arène laa bëgg a bëre waaye du ligue simple ku ma si daan ligue simple dañ naan mbëru ligue simple la. arène yoon nga ci gën a bëgg a bëre yow. waaye arène laay Pythagore a ngi mbul mu ngi fi ñoom njagat comme gars yi ñuy daw ñoom njagat doxale waaw ndax ñooñu laay mën a bëreel. ñooñ kese laa mën a bëreel ñooñ laa soxla punkal Lamine yow xam nga ñu ma war a mën a bëreel Dakar. Serigne Ndiaye mos nga di bëre mbapat. Serigne Ndiaye mosu ñoo bëre. waaw moom sax diis na ci yow tuuti moom. Serigne Ndiaye waaye yow Serigne Ndiaye daa mën a diis si man. Serigne Ndiaye booy ñoom tóonee kay jàpp di ka daan. te ñooñ mënuñu maa yee sax may nelaw. waaw Serigne Ndiaye mënumaa daan pata du doole de. bëgg nga deseeg moom mbapat. ci mbapat bëgg nga laaleeg moom. Serigne Ndiaye waaye petit bi moo si des bëggoon sax ñu ëlbatike affaire yi ñu def ko combat maag Serigne Ndiaye. ne tournoi la. waaw comme tournoi mën ngeen a daje. mu ngoog nag xam naa ne day daje mais xam naa ne dama koy daal incha allahu rabbi. da nga daan Serigne Ndiaye. waaw. baax na loolu le 24 octobre lay leer ak petit promoteur borom Bambey voyage. ak petit promoteur suñu waay yi. moom tamit di ko sant di ko gërëm moom borom baax la.
yi waroon naka see bañ a fekk xam nga lii tamit baax na ko waa tëggal gaay mbapat ñuy dem feneen nag xam nga ñun tamit waa arène bi nangu ñoo jël. lii rek lañ mën a am. mburu arène bi yaa leen man. waaye maa leen man foofu. yaa man Sa Thiès. non Sa Thiès sama gaayam la. mas ngeen a kontaan. déedéet yow côté loolu rek Sa Thiès sama waay la. non dama la laaj ba xam mas ngeen a contact. déedéet dara masuñoo mais ay contact. xarit am na fi. waaw mosu leen a contact. déedéet ah Sa Thiès moom masuñoo kontaan. yaa ngi Siteu ko man. Siteu ma man. moo la man. waaw. yaa ngi laay Pythagore ko man. laay baa ko man foofu. ah waaw. yaa ngi Modou Lo ko man. Modou Lo maa ko man. yaa ngi Gris Bordeaux. Gris Bordeaux dama koy rey tànk yi baaxul. yaa ngi Doudou Sané ko man. Doudou Sané maa ko man. yaa ngi Gris 2 ko man. waaye Gris 2 maa ko man Gris 2 ab biir rafi yor rek de. di wéer gars yi di leen génne par point. Gris 2 ma ko daboot moo xam nga ne moom xam ne amul condition. laay su ma la jàppee nga xam ne guy rëy na waaye matul kër yi. yaa ngi Modou Lo ko man. Modou Lo maa ko man. yaa ngi Gris 2 ko man. Gris 2 maa ko man. Gris 2 laa wax de. Gris 2 ngand biir maa ko man. am waxoo boobu. Gris 2 waaw. maa ko man te Gris 2 mën na yow bëre 100 combat du for benn. Doudou Sané. Doudou Sané maa ko man. yaa ngi Ada Fass ko man. maa ko man foofu. Balla Gaye mi mu bëree yaa ngi moom ko man. Balla Gaye moom moo man sama garaa la du may wax si moom yooyu. yaa ngi Modou Lo ko man. Modou Lo maa ko man. yaa ngi Eumeu Sène ko man. maa man Eumeu Sène. yaa ngi Lac de Guiers 2 ko man. maa man 10 Lac de Guiers 2 du am sa benn jël. yaa ngi Boy Niang ko man. Boy Niang moom du ma taxawaaloog moom. moo la man. du ma taxawaaloog moom kay mooy maa ko man koy damay ñëw rek fël ka dem. yaa ngi Ama Baldé ko man. du ma taxawaaloog moom fël mu jaal. yaa ngi Ama Neex ko man. du ma taxawaaloog moom kooku fël mu jaal la. yaa ngi Reug Reug ko man. du ma taxawaaloog moom mooy gën a gaaw minute lay doon maag Reug Reug barke alxuraan ma daan. yaa ngi Franc ko man. Franc maa ko man du ma taxawaaloog moom. ordinateur yéen ñaar ko Franc man. moo ma amee revanche. bëri ngeen benn yoon. bëri nañ mu daan ma sama premier ñëw Dakar moo ma daan demi-finale fii. yaa ngi ordinateur ko man. ordinateur maa ko man. yaa ngi waa lamb yëpp ko man. waa lamb ji yëpp maa dem man. réew mi ko ci man. man jërëjëf kontaan naa ci yow. jërëjëf. Adja Lamine. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. Sadaqallahul azim. Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara xam nga li waajal rek waaye ñaanal ma copine. Ça naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera et puis xanaa ko ci indi xaalis laal ko tap seen TapTap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek ah. t'inquiète pas ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message TapTap Send laa jot léegi sama téléphone. waa nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce
daf ma sentir tap tap seen tamit Tap Tap Send yónnee lu bëri ci lu yomb